seet daal xam naa du ma koy faral di def seet da nga gis te ki ngay seetal moo la gën a xam li ngay seet dangay faral di wax ne ku jóg aajo la tax a jóg waxal sa aajo bi nga am rek ñu xool luñ ci man ñu def ko première thérapie bi nga war a njëkk def ci nit ki pour faj aajoom mooy mu xam ne yàlla moo fi ne te mooy faj mooy def mooy dindi man 2002 laa jébbalu ci sëñ Saliou bi ma jébbaloo ci moom mu ñaanal ma ci laa ñibbi si ne bàyyi naa football bàyyi sol short bàyyi sol yëre tubaab maanaam te kenn waxuma ko lépp loo xam ni itam sama xarit yi ma daan àndal sax ñu daan ànd di dem di génn ak yooyu dama leen a bàyyi bi ma demee bañ ne ma daal yàlla ku ñuy xam la fu ñuy àgg la ma ne waaw loolu dëgg la nangu naa ko waaye man naa dem laaj ko sama sëriñ ba noppi man doomi sëñ Tuubaa daal du fi ne may wut beneen sëriñ ci la alhamdulilah sëtu sëñ Muntaxa Sall di dëgg ànd nag Bor Mbay di sëtu Seex Sàmba Jaara Mbay kenn ñoo fi ñëwoon bëggoon Mbàkke nga àgg leen ci yàlla xamal ñu ko ba mën koo jàmm te duñ ko bokk ak dara la sëñ Tuubaa yoroon doxoon ko mag ñi li ñuy wut si ñu ngi yeesalaat seen njëbbal ci yow te la ñaanal gudd fan ak wér tëj leetar bi ma ko joxee bataaxal bi sëñ bi da ko ubbi ndeysaan ak loxo yu tedd ya xool ko liir ko ba noppi daal di muuñ daal di may jox loxo ci parenteer bi moom sàllaaw ndax di ngeen di yendu man ko Mbàkke ñu ngi koy boo ñu téye ñu toog fi ndax yaa ñu moom waaye bi ma agsee rek ba seen ko boobu dafa mel ni sama tànk yi dañ ko téye mënatumaa dox bi ma ñibbisee nag dafa mel ni ci la ñuy doog ubbi sama xol ci ma mën a comprendre mën a accepter lii ñu ma wax in xaadirun ala arshil azimi istawa bil qahri yàlla Amis chers téléspectateurs, assalamu alaikum. Ici Awa Sindidi. Dal leen ak jàmm ci seen émission gindeeku comme ni ñu koy defee saa su nekk di si ànd ak yéen muy émission bi nga xam ne moo di faram fàcce lii di la spiritualité à travers des hommes qui ont eu des parcours que nous allons aujourd'hui découvrir. Alors tey nag maa ngi dalal Lamine Ndiaye, un expert en phytothérapie mu spécialisé également en aromathérapie nekk yàlla moom lañ fas yéene dalal tey kon bu ko defee Lamine nuyu naa la ziar naa la. noonu la koy delloo soxna la naka nga def maa ngi sant bu baax alhamdulilah sant yàlla bu baax baa yaa ngi ci jàmm maa ngi sant yàlla alhamdulilah dalal ak jàmm sa émission gindeeku. jërëjëf. Alors tey nag ñu fas yéene waxtaane sa parcours en tant que soufi, en tant que un expert qui a évolué dans beaucoup de domaines. Alors tey su ma ne woon kan mooy Lamine Ndiaye ana lan nga may tontu. waaw Lamine Ndiaye de plus précisément Ahmadou Lamine Ndiaye taalibe la nit ko ñàkk solo koo xam ne xëy na juddoo na fii Ziguinchor màggee fa tuuti ñëw Dakar nekk fi ab diir nekk koo xam ne itam xëy na jaar na ci bare ci wàllu àddina waaye itam ci wàllu sàkku xam-xam ak daara nekk koo xam ne itam itteem ak pas-pasam daal mooy bëgg yàlla di ko wut ba xëy na loolu moo ñu dajale ki ñu dajale ba ak si fii waaye daal xam naa ne jaam la taalibe la xëy na concept yàlla moom gaa yi bëgg nañ ko waaye damay faral di wax ne lu Cheikh Moussa bàyyiwul woon moom ñu des ci la mu bàyyi woon te mooy day murit ay taalibe lañ su ko defee loolu moom mooy ci gàttal rek xëy na li ci des moom yow yaa koy gën a mën d'accord pàcce d'accord jëm ci wàllu xëy na fi ñu jaar ak parcours yi ñu am d'accord loolu leneen waaye Lamine daal jaam la taalibe la ndeysaan nit la koo xam ne daal sénégalais la comme ñëpp et en plus de ça aussi mën nañu wax ni jëm la joo xam ni daal itteem yëpp ak pas-pasam yëpp mooy sàkku ngërëmu yàlla macha allah amul leneen am na solo ndeysaan alors su ma ñëwee ci Lamine balaa may jàll si Lamine en tant que un grand homme macha allah bi nga nekkee xale jàng nga. waaw jàng ba naa bac collège cathédrale sax laa débuté sama éducation scolaire fa laa jàngee ba am peut-être CFA jàng fa jógee fa dem lycée Lamine Gueye ak si van bolo na ba d'accord jàng fa ba daanaka war a toll ci niveau war a am bac dem ci wàllu informatique d'accord fa lañ nekk ba def suñu module yëpp lu jëm ci programmation lañ waroon na mujjee yàlla dogal ndok am ci diggante bi suñu frère bu feebar ñu bàyyi itte yëpp dem ànd ak moom di ko taxaw ndeysaan waaye foofu itinéraire bi ñu jëloon mooy nekk ingénieur logiciel ah d'accord donc dem nañ ci ba àgg ci niveau programmation loolu ban année la woon 2008 laa am bac 2009 ma commencé sama formation yàlla dogal itam ñu def
premier module bi deuxième module bi troisième module bi fañ fa àggee nag waroon continuer pour dañu def spécialisation en li jëm ci logiciel ci lañu arrêté d'accord gàllankoor yi ñëw moom sa frère bi feebaree tawat ndeysaan boobu sama waaj bu góor mi ngi ci administration bi nekkoon douanier nekkoon fa wax dëgg yàlla ci kilifa yi sama waaj bu jigéen nekk ci wér di moom it amul kàttanu mën koo taxaw te góor la moo topp ci man ma war a nag bàyyi téyeeg yëpp sacrifier njàng mi dem téyeeg ndeysaan ànd ak moom ndax boobu yëf yi da ko sonoon dëgg daanaka diiru 3 ans mën naa ne looloo yàq suñu njàng sax bi ma jógee ci loolu nag yàlla dogal ma ne xaral comme yàlla def na école ba moom accepté tuñ ma parce que dama fa amoon bourse ñu ne ma nag yow comme ñetti at a ngi nii gisuñ la xamuñ ci yow dara loolu nga mën a dikkal daal di koy bàyyi daal di dem nag songi aromathérapie ku ñuy wax Amadou Cissé dama koy remercier au passage nekk un spécialiste ma dem ànd ak moom ci liggéey bi mu may formé pendant presque mën naa ne 3 ans yi njëkk yi ci formation la nekk yàlla dogalee ma dem ba am ci maîtrise liggéey naa ak moom pendant presque 3 ans aussi muy presque 6 ans d'expérience mu dimbali ñu ci wàllu phytothérapie surtout ci wàllu aromathérapie tey jii yaakaar na mooy borom CERFA service from aromat fa lañ defee suñu formation nekkoon ak moom ba yàlla dogal tey ñun nekkoon nañ le préparateur de tous les produits de CERFA moo wax ci wàllu huile essentielle huile végétale ci wàllu jëm ci wàllu gàncax yàlla may dimbali nañu ci donc bu ñu jógee foofu nag après ginnaaw bi ci la ñuy doog nag investir dans l'agriculture song le domaine agropastoral song ci dugg ci yàlla dogal ñu nekk ci di ci napp na bi ba yàlla may ñu tey ñu am ci ferme agricole ci horticulture macha allah di ko jéem a taxawal fu ferme bi nekk mu ngi nekk Xombol Xombol la nekk dëkk bu ñuy wax Ngéyeen Sarax di nga def presque 14 kilomètres de Xombol am nañ fa benn espace daal bu xaw a tuuti daal vraiment yaatu kay tuuti daal ci napp na bi ñu ci góorgóorlu waaye yemuñ ci loolu dañoo wëlbatiku waat nag xam nga suñu sopp dafa doy waat xam nga damaa nekk ku léegi yow moom ma jógee fa daal di song nag wàllu parfumerie comme am nañ ay notion en aromathérapie ñu dugg ci parfumerie bokk ci ñi nga xamante ni peut-être que parfum yi ñuy concevoir au niveau de Mawahibou ku ñu wax Mohamed nekk disciple ci ñun wax dëgg yàlla yoo xam ne léppam ànd ak ñun comme moom en olfaction bi jëm ci yooyu yàlla da ko cee may def na ci 9 ans ñu ànd ak moom ci liggéey bi di évaluer tous les parfums yi nga xam ne da koy defar d'accord ñu ubbi ci ay boutique di ci liggéey ak moom donc en quelque sorte loolu moom mooy suñu domaine d'activité waaye nag daal xam naa ni je vois que yaa ngi si domaine bu riche waaw damay bu bari aussi waaw un homme polyvalent waaw ma nga lu ne dañ ciy dugg lu ne dañ ciy dugg parce que dama xam ne góor war naa mën lépp loo xam ne rek góor war na ko mën war naa fexe ba am ci as tuut dëgg la xam ne góor war naa mën a dawal mën a napp mën a rëbb rëbbkat bu mag laa wax ni waaw mën a def yi góor di def yëpp donc boole koog nag nangoo liggéey am jom te nangoo liggéey Sëñ Tuubaa loolu lañu jàngal li ñu jàngal mooy nangoo liggéey ak jaamu yàlla donc wax dëgg yàlla moo tax lu ne ñu dugg ci parce que bëgguñu di wékku ci kenn bëgguñu itam kenn wax dëgg yàlla di ñu yey ci toog ci bañ a def dara góor moomu toogaay te loolu daanaka réew mi rek la xew boo génnoon réew mi tuuti rek da nga xam ne daanaka toog moom amul fenn comme su ma tuddee l'homme aux 12 métiers donc lu ne dañ ciy dugg am na ci yoo xam ne sax nag daanaka yooyu daal lañ mën a wax yi ci des moom dañ koy denc rek ay jaay mango ngay bokk waaw jaay moom commencé guma xalaatoon naa ko nag dem naa fi Casamance gis mango mi ni mu bëree di yàqu di tuur ma àndoon ak benn disciple bu ñuy wax Thibaut ndeysaan mu xool ko ni ma mais Cheikh les mangues qui tombent par terre là une mangue coûte 1,85 € chez nous une valeur de 1000 francs mais chez vous c'est des centaines de mille par terre ma ne ko ñun tey ñoo jaay mango bopp benn mango 1,85 € wax dëgg yàlla bu ñu mënoon fexe ba jël mango yooyu xam naa Ousmane Sonko ñàkkul ne xëy na dina dégg li may wax moom mi doomu Casamance mais mango yi bari foofu di yàqu bu ñu ko jëloon di ko yóbbu extérieur wala di ko jéem a peut-être transformer ko fa quelque chose wala jaay mango maa ngi ciy xalaat booy kii woo ma mën naa bind facture rek ba jël la nga nekk ci biir liggéey bi ñu ànd ci facture damaa bëgg mango naa ko lekk ba jeexal ko de waaw garaawul la fa ne ci mango mënoo ko jeexal foofu ka da ngay mujj daw bàyyi ay njaayen lañu ndax xamante nañu man mango dañoo mujj di ci añ di ci neer di ci ndékki te taxul mu jeex mango yi moom mënoo ci dara kon baax na ay sant yàlla tawfeex la macha allah am na solo bu baax ay damay ñëwaat encore ci sa ndaw parce que bëgguma jàll foofu te xaw ma kan moo nekkoon Lamine Ndiaye xam naa daal xale enfant nekkee xale daal non yàlla dogal na nag xale bu yaru terrible moo woon waaye nag léejoon naa moom yaa ngi ñëw léegi-léegi sama doom xaw a yëngu tuuti ma bëgg koo redresser sama yaay ni ma ba nga laal ko kii jotagoo ko yow li nga def lépp toj nga nga xam ni su ma lay nettali am na ci ñaar yoo xam ne yàlla nag dafa ma suturaal ba yu ci bëri dama koy fàttaliku ba léegi
ndeysaan. mas naa fekk paa bi teg caabi oto ma jël ko dugg ci taal ko di ko accéléré ba essence ba jeex te boobu yaakaar naa boobu su ma amee ñeenti at su ma ko amee ci lay yem xanaa te itam yu bari daal dama lijoon loolu am fit la. xale amoon naa fit te léegi waaye looy gën a màgg rek di ko gën a wan ginnaaw waaye daa wax xeex ak yooyu. lépp xeex man tàppet la ma soloon tàppet xeex moom bokkul sa amoon naa benn dëkkandoo bu ma sonaloon dama ko ragaloon fu ma ko seen damay daw ku ñuy wax Badou Sawa dama ko fàtte ma ko waaye dama ragaloon moom ragal moom defoon na Badou moom baax na sa yow. enfant télé. waaye léegi bu ma gisee daan ma sëñ bi man sama sëriñ bi damay topp si ginnaaw rek waaw muy fàttali ko ñu loolu. waaw de man ko yow kay duma yëg la duma moog yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne tey ndeysaan koo ci gis rek da ngay xam ni yàlla ku mu dimbali na la rek waaw ku mu soppi na la waaye football ak li na jaar naa ci man def naa Argentine ñaari at jaar naa ci football wax dëgg yàlla demoon naa bay def test pour dugg équipe nationale cadet football naa ak AS Douanes seen équipe minime ak yu mel noonu wax dëgg yàlla jaar nañ ci football nag moo nekkoon sama sport préféré waaw bu ñu jógee ci loolu itam xëy na jaar nañ ci taekwondo tuuti rek yu fi gone yooyu entraîné tàggat yaram bi waaye yooyu daal bi ñu nekkee gone daal xam naa ni lii moom defoon nañ doy na waar terrible njàng itam ci wàllu gone sama yaay da daan def xam man sama yaay moo ma dalal baax man sama waajur jigéen mën naa ne moo ma jàngal alxuraan macha allah dafa daan def vacance bu jotee mu jël ñu yóbbu ñu sama maam mën naa ne mooy yoroon daara ji gën a mag ci Dagana ndax sama maam kilifa yu bari ci moom lañ jàngee ba ci ay yenn sëti Sëñ Tuubaa yoo xam ne moo leen jàngal moom sama maam waaw ndax Sëñ Tuubaa ko yar est-ce que Sëñ Muntaxaa Sow Dagana moom koo ko wax xam na ko kilifa yu bari xam nañ ko baayam di sëñ Maxtaar Sow moo ko jëloon moo magam bu ñuy wax sëñ Mat Salif yóbbu leen jaareem ci Sëñ Tuubaa sëñ beneen yar Maxtaar Sow moom Thierno Malick Sow moo ko jur Thierno Malick moom lañ tuddee Alaaji Malick moo ko tudde ko boppam Thierno Malick moomu moo jur Maxtaar mu jur mu Muntaxa mu jur sama yaay noonu lañ demee moo tax maire bi moom daf ma ne alxuraan da nga koy mën baa nga dee daf ma daan jàpp di ma dóor ba suñu dëkkandoo yi daw di wàllu si nan ko da ngay rey xale bi mu leen dana mën a alxuraan am dee ma ngoog nga xam ne daanaka sama waajur la waaye sama sëriñ laa ndax ku la jàngal moom amatoo payam ci kaw suuf bu ñu amee tuuti bëgg-bëgg ci diine ak napp na bi ci alxuraan moom moo tax moo tax dafa xaw a sori ci am na solo tawfeex la macha allah est-ce que am na solo daal fa lañ jaar am na solo bu baax a baax a baax Cité Douane Fajar nag lañ màggee Cité Douane fa lañ màggee lu ci ëpp fa lañ def suñu biir ville biir xolu Ndakaaru biir xolu Ndakaaru fa lañ def suñu enfance lu ci ëpp fa lañ nekkoon ci biir cité bi terrible nag bi nga nekk adulte aussi yaa ngi doon kii waaw toj réew mi waaw déedéet bi ma demee ba parce que yàlla damaa sutural nag yu bari dama ko ragaloon daawoo tux musuma tox musuma naan dem boîte de nuit ak yooyu déedéet boîte musuma bëgg boîte man daal sama passion football la woon dem plage à la rigueur yaa fàq daw jàng dem plage moom def nañ ko ba tamit jóge lycée Lamine Gueye dem Anse Bernard ak Lagon diggante boobu moom xaw nañ rajaxe boor boobu moom wax dëgg yàlla dañ daan fàq dem dégg sax ñu daw koor yi dem nekk fa sangu ci géej gi loolu moom daan nañ ko def waaye boîte moom mosuma neex man déjà musique day métti sama bopp bruit bi ça me dérange donc daanaka accalmie lañ bëgg donc à la rigueur donc mosuñu def ci yooyu benn yooyu yàlla suturaal nañu ci parce que aussi sama waajur dafa sévéroon sama papa boo génnee kër gi boo deewee boo ñëwee noo def mu dumal waaw moom mayuñu woon dara moom waaw mayuñu woon dara mas na maa dóor ba bëgg maa jéedi ci balcon bi troisième étage ndax waaw yow doxi guddi ak kooku tam sadik na ndax doxi guddi moom buy dóor day mel ni ku moom foowewul éducation moo tax ñun ñi wuñu woon dem ci yenn barab yi ñeme wuñ ko woon xalaatoo ko sax déedéet waaw xalaat dana la bàyyi nag nga dem fooy am say morom bi waaye day am limite même ku ñëw ci kër gi jëla seet sax day xool kan la parce que il avait un flair extraordinaire moom bu gisee nit day xam ndax kii jar na àndal da ngay indi nit day ñëw seet si la mën la kii kan la nga ne ko diw mën la lu mu fi wut si nga wax ko mun la kii bu mu fi ñëwati damaa bëgg bul ànd teg Pa Almara rek fa lay yem waaw moo doon Pa Almara kii man la waaye nag foofu lañ jaar waaw dund yooyu wax dëgg yàlla sant yàlla rek comme toog nga tey ba macha allah yëg nga ne li nga doon defar démb loolu defar la woon waaw nekkutoon ay dóor yoo xam ne ay métital la mais tey moom santé nga ne defar nañ la waajur kenn mënu ko fay waajur moom bu ñu la dóoree lañ la bëgg a defar kenn dóorul sa doom bañ ko ñu naan nag wéq na doom jooy bañ waaye waajur kenn mënu ko fay ci parce que su sonnee ci yow c'est pour nga baax ku nekk boo sonnoon sa dooma lay gën billaay te tey jii man xam naa njëriñ li ñoom it xam nañ liñ doon def xam nañ liñ doon def xam nañ ni lañ doon def am na résultat am na résultat loolu dama koy sant yàlla ndeysaan alhamdulilah kon donc bu ñu demee ba waajur saa bu jaaxle ñëw ci yow ni la nangam gii
ci yàlla wala nangam gi ci sama wàllu àddina doo ma ci dimbali kon lam doon def réussir na ko. réussir na ko bu baax. réussir na ko. ndeysaan moo tax sant yàlla la. ndeysaan alhamdulilah. sant yàlla la. ndeysaan macha allah ma ñëwaat comme xaaral ma ñëw ci vie présent bi. loo sekk ak waa Kër Cheikh Moussa wala loola boole waa Kër Cheikh Moussa sax laay wax. c'est une longue histoire. ndax yàlla nga. c'est une longue histoire. noonu la daal. dinaa la ci wax lu yéeme. xam naa loolu sax mooy sama raison de présence fii. ndeysaan. Miftahoul Mouna Wasoul laa nekkoon sëñ Maxtaar Cuun maa ngi koy sant bu baax ndax lu ñu mën ci xas de sëñ Tuubaa tey moom la. macha allah. du ma dañ di ko wax. ñun nag képp koo xam ne jaar nga Miftahoul Mouna rek war nga amel nga njukkal Maxtaar ndax dafa sonnoon ci ñun ci ñu mën xasida yi dañ fa daan dem kuréel. ndeysaan. man 2002 laa jébbalu ci sëñ Saliou. sëñ Saliou 2002. sama sëriñ. ndeysaan. bi ma jébbalu sëñ Saliou dem bokk daayira bu ñuy wax Miftahoul Mouna Wasoul Maxtaar Cuun doon jëwriñ bi sëñ Ama Cuun nga xam ne mbokk taalibe di sama xarit di sama lépp nekk isu tarixa tey moo gàddoon sama loxo yóbbu ma ba ci biir daayira bi parce que boobu dañ daan dem guddi àjjuma ci kër ku ñuy wax sëñ Maxtaar Mbay tey jii sëñ Maxtaar Mbay moom moo jur sax soxna sëñ Ama Cuun ñu lay wax mbokk ñoom sëñ Talaa Cuun ñu la Xaadim Cuun moo ñu gàddu suñu loxo ne ma yow de bi ma gis nga mel ko ci xas de bëgg ko naa la yóbbu ci benn daayira waaw mu yóbbu ma Miftahoul Mouna foofu ci Delafosse boobu suñu bàyyi ju baax ci yàlla na ko yàlla dolli yërmande te wax dëgg yàlla dolli ko tawfeex sëñ Mbay Ngirou Cuun ci moom la ñu yóbbu waaw bi ñu fa demee li yéeme mooy bi ma jëkkee ñëw déglu xasida yi mais daf ma dugg koo xam ne jéggi na ndax njàng mi boobu dafa ànd ak baatin ak sell ma ne man daayira bi damay bokk automatiquement biñ ma ne jour répétition bi tel jour la ñu ma tàkkusaan la 15 heures fa la ma fekk ma sol sama ngan di bàyyi lan rek man damay doog a jébbalu sëñ Saliou ab dof laa woon daanaka rek ndax booba dama naan sol bàyyilaat bu rëy taf ci ay photo sëñ Saliou kole ko ci nekk ci xaal bu tàng mais sëñ Saliou sëñ bi ko yéeme da ndax bi ma jébbaloo ci moom mu ñaanal ma ci laa ñibbi si ne bàyyi naa football bàyyi sol short bàyyi sol yëre tubaab maanaam te kenn waxuma ko lépp loo xam ni itam sama xarit yi ma daan àndal sax ñu daan ànd di dem di génn ak yooyu dama leen a bàyyi beru nag daanaka sama yitte yëpp mooy durus xasida yi naa fi la guddi dem ci jàkk ji bañ ñu ma kii nag dafa dof wératu ndax kii li mu nekkee ba ñu ko bàyyi du wóorut te kenn waxuma ci dara wala li sëñ bi wax ne xasida yi mën naa defar nit lu wér la bi loolu jàllee loolu ñaanu nitu yàlla la xam naa ni la mu def moom moo ko def ma dem bokk ci daara bi fa laa daji Xaadim Cuun ak ñoom sëñ Tala ak ñoom ay consort sëñ Pape Lay Cuun bi ma dajeeg ñoom bis wax dama ko fàtte mu ko Xaadim Cuun day jàpp maanaam ko sawaay sa conc bi tooyul de boobu man maa ngi topp charia gi moo ma xanaa xama ne am na njàpp boo xam ne njàpp bu dul toj la ma ne ko kii dof yi nii wax ma naan njàpp bu dul toj ma ne ma sëñ bi yow xanaa xama ne sama njàpp loxo bi nga gis mais am na njàpp bu gën a kawe njàpp gi loolu nag tikkee ma nag ma ne waaye kii li muy wax lan la ma tàmbali di waxtaan ak moom ñuy waxtaan di waxtaan loolu ni ma da ngay ñëw kër ga invité ma benn 16 mai du ma ko fàtte ma ko ñuy defal cuun waaw cant bi fa laa dajeeg Cheikh Moussa Touré bi ma ñëwee 16 mai bi avant 16 mai bi sax jot naa ñëw ci kër gi daje fa ak Mbacke ndeysaan ak ñoom Alassane ak ñoom Assane Dramé ndeysaan sama jëriñ bu baax yooyu ma daje fa ak ñoom ak Biram Cuun ñu jàpp ma nag mayuñ ma jàmm damaa léegi te comme jot naa gëstu tiiti bindum Sëriñ Tuubaa munoo wax lu dugg sama bopp luñ teg ma daj mujj gi buñ demee ci Israa wal Mi'raaj bi ñu ñëwee expliqué ma leen bi yonte sam demee asamaan ñu may ko da nga jàpp ne yonte bi doo doon naaw noonu di dem ci asamaan si ñu tàmbali waxtaan ci sujet boobu mais liñ ma doon wax yëpp man li ma koy bañ ci seen kanam mi ngi def benn liggéey ci sama xel ma xam ni am na beneen xam-xam beneen niveau bu wuuteeg jàng téere rek ak littérature di ko xam ni mais am na leneen lu nekk ci ginnaaw ci laa commencé di gëstu bi ma demee bañ ne ma daal yàlla ku ñuy xam la fu ñuy àgg la ma ne waaw loolu dëgg la nangu naa waaye man naa dem laaj ko sama sëriñ ba noppi comme am na ku ma yëbbiloon ci moom naa dem laaj ko ndax man xalaatuma doomi Sëriñ Tuubaa di dund may am beneen kilifa man foofu la sama xel nekkoon sama ñoom bàyyi am nañ sëriñ waa kër sëñ Mamour Mbacke Dende lañ bokk sama bàyyi ci waxum sax bàyyi sëñ Mamour Mbacke Dende lañ ko tuddee mu sëñ Maodo Xabaar waaye dama ne man doomi Sëriñ Tuubaa daal du fi ne may wut beneen sëriñ ci laa dem sëñ Abibou Diop nga xam ne mooy tey moom ci ñi sëñ Saliou gënoon fonk moo yoroon daaray got man moo ma daan yóbbu ci sëñ Saliou dama ko daan gis saa bu ma ko bëggee gis te gis gi daawul jafe ndax nijaay la ci man am ni bi ma accès dama ñëw si sëñ Abibou bind benn bataaxal ni ko nag sëñ bi man dafa am lu ma yitteel man ma waaw lu la yitteel man ne ko man dama bëgg a gis sëriñ bi maa ngi ànd ak ku ñuy Borso Mbay di mbokk soxna sëñ Ama Cuun bi may wax ñoom ñaar mooy magam sax ma ne ko li ma yitteel daal mooy yàlla daal laa bëgg a àgg moom xam ko jaamu ko te dama ko bokkale ak dara li sëñ Tuubaa doon jox mag ñi daal laa bëgg boobu fee rukk nañ ma rukk ba sama xel dara taw ci lu dul doon fam nañ sama bopp ba mu fees
mun ma li nga bëgg day li nga bëgg day jafe na man de maa ngi doogu dégg ku ma wax loolu mu ne ma nag maa la daan yóbbu ci sëñ bi waaye du ma la yóbbu tey man ko tax man bu ma la yóbboo nga yey ma ndax fii ngay wax ak yow sëñ bi ma yar defal ma lépp mosuma dégg ko wax lii yow nag gone gu ndaw dama ko fenn boobu bu ma amee 20 ans wala 21 ans ci la yem man ma bu ma la yóbboo ci moom ci xale bu toll nii dama xam sax loolu nu ma ko koy expliquer man na ko bu dee sëñ Saliou yàlla ko fi tax a toog de dinaa ko tëj ba daal di ñu seexu naa bindal ma bataaxal bi man ma sëñ bi da nga bind bataaxal mu liir ko moo gën a yomb ngay wax ak moom ndax mbooloo mi su baree booy wax du ko dégg mu bind bataaxal bi du ma ko fàtte mukk xamal ko ñu rek maay kan bindal ko ci man Ahmadou Lamine sëtu sëñ Mountakha Sow ci Dagana ànd nag Borsu Mbay di sëtu Cheikh Samba Diarra Mbay Ndar ñoo fi ñëwoon bëggoon Mbàkke nga àgg leen ci yàlla xamal ñu ko ba mën koo jàmm te duñ ko bokkal ak dara la sëñ Tuubaa yoroon doxoon ko mag ñi li ñuy wut si ñu ngi yeesalaat suñu njëbbal ci yow te la ñaanal gudd fan ak wér tëj leetar bi jël leetar bi ànd ak Borso si yàlla yi ni ma man wala xam nga ñu demal suñu dem bopp rek pas-pas bi ñu amoon nag boobu ak bëgg yàlla gi moo ñu yóbbu bi ñu agsee ñu ñëw dugg leen ci mbaar mi ñu dugg ci mbaar mi di xaar sëñ bi ubbi bi sëñ bi ubbee ñu ràmb ba agsi ci palanteer bi ma daal di ko jox bataaxal bi ma ko joxee bataaxal bi sëñ bi da ko ubbi ndeysaan ak loxo yu tedd ya xool ko liir ko ba noppi daal di muuñ daal di may jox loxo ci palanteer bi moom sàllaaw ndax di ngeen di yendu ma ne ko Mbàkke ñu koy boo ñu téye ñu toog fi ndax yaa ñu moom moom sàllaaw na ngeen yóbbu ci néegu gan yi ba ngoon ndax dama leen di soxlawaat fii ma tool damaa xat daal di woo Tayib Jaxate ne ko demal jëleel ma leen yóbbul ma leen ci néegu gan yi ñu toog ci mbaar mi xaar ko Borso foofu fi ñu toog mu naan sëñ bi man ay àgg ci yàlla yi taxumaa jóg man damay commerce business laay def dama sëñ bi ñaanal ma am xaalis boobu ñemetul moom bëgg na débarrassé wu ci affaire bi waa ñu ne waaw dafa xaw a dis nag te man wallahi lazim yàlla xam na ni xaw ma sax lu ma wax loolu pas-pas bi ma am rek boobu liñ ma sol fee daal bëgg naa mu am bunt lu doy waar nag am lii day loo xam ne neexut a nettali waaye ma dem yàlla dogal mi def fa samedi dimanche altine talaata alarba am xale boo xam ni dafa bindoon kaamil war koo jébbale rek ki sëñ Abibu sëñ Bass jaar fa ànd ak xale bi suba teel ni ma yéen yàgg ngeen fi te ngeen ñëw ngeen gis sëñ bi muy alarba suba teel presque ay 7h30 8h sëñ bi ubbeegul sax booba ngeen ñëw gis sëñ bi comme dañ koy jébbal kaamil bi ngeen gis ko mu ñaanal leen te yeewi leen ndax yàgg ngeen fi ma ne ko nañ dem Borso jóg topp ma ñu ànd biñ ñëwee sëñ bi ñu ngi ko fekk ci melokaan bu yéeme yaram bi mi ngi neewi bët yi neewi tànk yi sadd mun ma insha Allah melokaan bii ngeen ma fekk di neexu ma xam ngeen ne alxuraan ak xam-xam de lu ma ñor la waaye dem leen ba tàkkusaan ñu ne ko Mbàkke mi ngi tuub ci melokaan ngeen la fekk te neexu la ñu ngi génn mu ñuy xool rek ba ni ñuy génnee néeg bi ñu dem ba tàkkusaan bi ñu ñëwee beneen nit lañ fi fekk ki ñu fekk dafa mel ni kooku lañ fi fekkoon ci suba gi kenn xamul jëmm jooju du mu yéeme biñ dikkee fekk ko mu toog mu ngi muuñ ndeysaan waxtaan ak xale bi ak baayam ñu jébbal ko kaamil bi foofu nag Borso ne ko man damaa bëgg a yeewi ko ñaanal ma sëñ bi ñaanal ko yeewi ko man ma dellu toog rek comme wax guñ ma yeewi ko ma toog man li ma taxoon a jóg moom def ma def moom mi bëggoon commerce ak business sëñ bi ñaanal na ko wax dëgg yàlla liggéey business am mi ngi dox man mi bëggoon yàlla nag xanaa li ma bëggoon dinaa ko am waaye ñaanal ci yàlla moo yéeme ma toog fa ba samedi bi dellu si ma duggaat ci kees yi jóge ci keesu biir gi dugg ci biir kees gi nga xam ne moo jëm ci faw seeni fi sëñ bi di toog léegi-léegi ci mbaar mi bi may dugg maa ngi dégg fett su sëñ bi nekk te boobu daa am ko bëgg a tëj bunt bi te man maa ngi ci ginnaaw miir bi waaye bëtu nit yàlla xam nga miir du ko téye bi may duggee ci biir kër gi laa gis ma doog ko ni tëjal xam ne boobu su ko tëjoon du ma mën a dugg ci biir sëñ bi boobu bëgg waaye bi ma agsee rek ba seen ko boobu dafa mel ne sama tànk yi dañ ko téye mënatumaa dox tey Salif kéemtaan la ma daal di raam fekki ko bi ma ñëwee ma daal di raam fekk ko daal di koy joxaat bataaxal bi ma ko joxaatee bataaxal bi mu daal di koy xool bi mu ko xoolee daal di muñ daal di koy teg ci ginnaawam fekk amoon na benn nooru daara ni boo xam ne dama ko jëloon ngir bëgg ko koo siyaare mu indi ko ma jox ko ne xëcc ko bi ko tëjaat ko bu ñetti yoon moom insha Allah si nooru daara bii nga ma jox te waaye teg sa dara naa teg foofu nag ma daal di tàllal mu ne ma tàllal sa loxo ma tàllal sama loxo mu ñaanal ñaan cëgg bi ma ñibbee am na ay fan yoo xam ne daanaka dama ko tawat nga xam ne am na presque 3 jours yoo xam ne yàlla dafa dogal dama mel ne ku paralysé mënuma dox kilifa boo dajal danaan la lay sëñ bi yan moo ëpp dafa ëpp ci yow waaye waxut ak man dara foofu la yem ak man bi ma ñibbisee nag dafa mel ni ci la ñuy doog ubbi sama xol ci ma mën a comprendre mën a accepter lii ñu may wax ba yàlla dogal ma saafanteeg Cheikh Moussa Touré ci laa ne kii laa doon seet ndax bi ma saafanteeg moom li mu njëkk a def ci man mooy comprendre ma sama deflanteeg sëñ Saliou lu ci la njëkkee bi ma ko nettalee jaar-jaar ba àggal
daf ni ma waaw la ngay wut de ma nga ca këram mi ngi ak moom waaye mënu caa wax ak yow ndax li tax mooy benn bu ca waxee yow nga tas këram ndax soo génnee ne sëñ bi ma ne nangam ak nangam yaakaar naa loolu dana am lu mu jur mbaa boog nga xam ni bu ca waxee yow dara indi jafe-jafe wala boog att na goo ko wala sa xëy na sam xel àggagul ci mën a jëflante moom tey jotu mën cee wax ak yow yàlla may ko mu ne waaye nag ñaan gam la ñaanal nag da ngay jàpp ni moo la may li nga am fii tey Cheikh Moussa Touré nekk na koo xam ne damay wax ni du sama sëriñ man Seydina mooy sama sëriñ dama koy wax lu bari damay wax ni Cheikh Moussa Touré man defaluma dara bu dee jàngaluma bu dee xam-xam joxuma ko Seydina moo ko def ci man ndax bu dee gindeeku dëgg-dëgg ci Seydina lañ ko amee bu fekkee itam xam-xam moo ñu daan jàngal ñu nag jibeet gaa yëpp moo ñu daan jàngal téere xam-xam yi bu fekkee itam orientation spirituelle bi ñuy wax dëgg bu ñu jaxlewaan moo ñu daan gindi wat ñu fi ñuy jaar kon koo koy sa sëriñ yàlla dogal bi ma ñëwee bis tool fekk gaa yi di jàng téere xam-xam ba jaxasoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom Seydina moo nekkoon ki ma yéem man jaaxal ma ci fonctionnement am ci ni muy dundee ci dalam ci compréhension am ci ouverture d'esprit am ci tolluwaayam loolu nekkoon lu ma ébahir dama doon ko xool naan ko yow xanaa da ngay déglu suñu sàmbay lu bari mun ma xaw ma ko sax ma xam ne fa mu doon tibbee la fi koy di rootal yàlla dogal sëñ bi ñëw fa benn tàkkusaan moo ko fàtte moo ko mi ngi indi benn genre R5 benn oto bu weex ndeysaan soxna saa ngi yor doom mi ngi ko gàddu nii sëñ bi ñëw toog ci benn taatu buy ñëw toog fa yàgg na tool yu njëkk ya ñëw di toog boobu sëñ Mon Ndiaye ak sëñ Jibeek ñoom ñëpp mi ngi jàng xam-xam ci Seydina ma ñëw ma toog ma xool ko gis jëmm ji sell ji bëgg lu baax gi dal gi Cheikh Moussa Touré compréhension bi mu am ak it boo ñëwee di waxtaan ak moom lu mbir rëy dala koy woyofalal ba nga mën koo dégg ma ne nag kilifa da nga koy jege mën a jëflanteeg moom mu am sa jot junj dama ko bis sax ni ma taal boo xam ne dangaa bëgg a jaaru te taal ba rëy lool waaye mbooloo ma bari ba mënoo caa jot da ngay fekk taal bu jege rek boo xam ne jaaru rek nga soxla nga mën caa jaaru wax jooju dégg naa ko yàlla dogalee itam sëñ bi nekk koo xam ni gis nañu ñun dañoo sonn ci wutum lasraar di ci gëstu di ko topp ndax fenn fu ne ci àddina bi dem nañ fa gëstu ci loolu dara ndax dañoo teel a sopp ci loolu bi ma ñëwee di waxtaan ak moom ci yooyu itam mu wan ma ca loo xam ni awuma ko te mu ëpp la ma doon wut waaye koo xam ni lim lay wax ci xam-xam moo ëpp la nga xam lim lay wax ci secret suñu borom moo ëpp la nga xam li muy def ci jaamu yàlla moo ëpp la ngay def su la nee mën naa la womat yóbbu la ci yàlla nga war ko gëm te bu dee sell itam moo la gën a sell ndax mu xam naa ko lu ëpp fukki at ak juróom musuma dégg mbaa ma gis mu jëf dara lu safaan wala luñ koy xeebee ku ko yeb ci mbedd mi nga koy yebee mbaa ci waay joo xam ne du koy tuddoo te mel na mu war a mel waaye ku saafante ak moom doo ko yeb loolu doy na ceeb tegtal te yàlla dogal na itam wax dëgg yàlla mu def ñu xarit defuñu sax taalibe xarit la ñu def ndax léeg-léeg ñu waxtaanee loo xam Cheikh Pape Sarr dama ko fàtte ma ko daa am bis moom it day sama waay moom bokk ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla roykaay lañ ci man Cheikh Pape Sarr jàmbaar la bis damaa toog di waxtaan ak sëñ bi Skype jamono Skype moo xew WhatsApp amul ma woo sëñ bi par Skype mu dekk xam nga sëriñ day xam jamono sëñ bi Skype am mu ciy wax maag moom ndekete Cheikh Pape Sarr ñu ngi toog ci wetu sëñ bi man xaw ma li xew maag sëñ bi ñuy waxtaan di waxtaan ba yegg damaa àggal rek toog tuuti rek Cheikh Pape woo ma téléphone ma jàpp naa la de man ko lu xew man ma yow ni ngay waxee sëriñ man ko sëñ bi de daf maa def xarit ma def ko xarit ñuy waxtaan waaye man moom sëriñ moom Seydina laa jàpp mooy sama sëriñ ndax li muy def ci ñun te ba tey ji sax lu ma jaaxal wala lu ma bëgg xam ci moom laay woo bu tëwee ba të ba sama fikra mënul dem ci moom laay woo mu tegtal ma ci loo xam ne dinaa ci mën a gindeeku kon damay jàpp ni loolu moo ñu booleeg Cheikh Moussa Touré te biñ ko xamee léegi rëcc wuñ ko ndax lépp lu ñu xam ci tawhid xam ko ci yàlla ba ñu nawee ñu ko wala di ko waxtaanee nit ñi di ci jariñu ba ñu mën a toog tey di ci defar ay nit ñuy defaru ci Cheikh Moussa Touré laa ko jël bu dee xam-xam ndax moom xëy na jàpp naa ni dalay nàmpal ngay xam di yëg Seydina di la womat di la wan yoon waaw loolu la yàlla def ci seen am nga ay personnes yoo xam marqué nañ la ci sa cursus bi ngay talbiya ba ngay gindee ko waaw diggante boobu à part Seydina mi nga ne mooy sa sëriñ waaw Seydina moom sama sëriñ la waaye mën naa ni ci diggante boobu nga xam ni ñu ngi jëflanteeg sëriñ bi ci melokaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon jëflanteeg moom ci ak taalibe ci sàkku xam-xam ki ma gën a marqué ci daara ji cuun la Alioune cuun dafa nekk koo xam ne lu yéeme ci moom mooy c'est l'infatigable moom laa ko tuddee cuun xàmmewul soxla xale ak soxla mag
jotam yëpp cuun da daan tawat cuun léegi tane na da daan tawat ba xam ñu yëkkati ko nekk ci di ko lijjanteeg di ko lompati mais bu jugee day mel na cuun dara mosu ko jot c'est-à-dire que il suffit que nga wax benn soxla da ciy daw di ci daw moo tax kéemaan la man dafa ma marqué woon parce que saa boo ko xoolee da ngay yëg ni yow am na loo war a soññewaat ci sa bopp ci comprendre ko ci war ko doxin moom mooy ki ma gën a marqué ci daara ji parce que c'est une personne très spéciale parce que li tax mu marqué ba mooy moom dans son fonctionnement il ne cherche pas à peut-être satisfaire les gens seulement mais moom dafa mel ni satisfaction am ci biir satisfaction nit ñi la nekk te dañ daan ñëw Medina à part Thioune Soxna Mbaye ma gën a marqué dañ daan dajaloo nekk fukki nit ci kër gi benn boolit ceeb a fii ne dañ koy bokk c'est extraordinaire c'est-à-dire que nit ñi dañuy bàyyi bay waaj a yekk añ te ci am gars yi mën a xaar dañuy bàyyi ba ñuy waaj a yekk añ sama classe gi dañuy bàyyi ba ñuy waaj a yekk añ ñun ñëpp ñu groupé loo xam nga Mbaye ndar la dafa mënoon ceeb ndeysaan bu ñu ñëwee sa waay ñu teg booli bi ñëpp dugal seen loxo bokk lekk kër gi day nekk lu tuuti mais am na ñoo xam sax dañ fanaan loolu c'est dafa ma marqué Médina la woon et ça a été une chose boo xam ne du ma ko fàtte moo tax damay wax ni daal gi bu ñu demee ba jekk ba am as tuut ñëpp war nañ ko bàyyi xel war nañ delloo njukkal Soxna Mbaye ak këram parce que dafa daan sacrifier dépense boppam même tey jii suñu bàyyi ju baax joon nga xam ni moo doon bàyyi ñoom Mame Bousso Thioune nekkan ci kër gi il était tellement compréhensif par rapport à la situation les gens venaient par en masse dans la maison mais doo dégg mukk nga sentir benn mépris wala benn doxalin boo xam ne dana la xaw a repousser buñ daan am na ñoo xam dañ daan xëy sax ñëw guddi gi nag lu mu guddi boo ñëwee fekk fa fondé bu tàng donc c'est extraordinaire loolu dafa bokkoon ci li ma gën a marqué ci environnement wu tarbiya bi à part loolu xëy na bu amee peut-être yeneen mbir yoo xam ne marqué na ma moo doon surtout jamono yi dem ci tool yi technopole dafa sàkku xam-xam wax dëgg yàlla ci environnement bi nekkoon ci nangoo sonn gi nangoo xam-xam bi ña nga fay fekk niñ lay dalale ak niñ lay yaatale ba tey jii daara ji dafa am fa moo tax loolu moom c'est des choses inoubliables mais ñaar ñi moom mën naa ne ñoo gën a marqué sama cursus tarbiya Thioune ak Soxna Mbaye Thioune moom problème boo am boo ñëwee wax ko dana la dimbali te it li day waar mooy léegi-léegi nag mu ñëw jundi la dañuy def ne Thioune jàngulu wala amul xam-xam sëñ bi Thioune lim xam ñun bari na loo xam ne daf ñu daan réer ci pays bi dañ ko xam buñ dikkee moo ñu ci tegaat ci yoon junj la ñaari baat ñetti bàyyi la nag nga am problème su ko defee nag daanaka mën naa ni sax li ma incité man à ce que ma tàbbi ci tarbiya googu Thioune moo ko def ndax dama daan ñëw mu jàpp ma fitnaan ma trop ni ma sonalee woon ma sonaloon ndeysaan am na solo bu baax sëñ bi kon bu ko defee rek ñun jëloon nañ sa benn témoignage ci sa benn mbokk taalibe xam naa ñu dem seetaan ko te ñëwaat rek xanaa di ñëw di nuyoo rek xam naa seen ndongo Ahmadou Mouride Thioune nekk technicien supérieur en transport logistique beneen bi aussi ci wàllum mbooloo moom ñu ngi yëngu ci mbooloo bi ñuy wax Hizbut Tarqiyyah waaw sëñ Ahmadou Lamine nag moom li ñu mën a wax ci moom suñu xamee yàgg na ndax loo xamee ay 2003 la ak léegi ni toll ci ren ci 22 ans waaw te macha allah li mën a wax ci moom mooy ku jullite la waaw am taalibe di borom yërmande nekk disponible waaw te moom ñu ko jege waaye mbokkum sax mën nañ ko seede ci moom te gannaaw li borom xam-xam yi de wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa nit moom loo xam la ngay seede loolu daal mën seede ci moom waaw di ku oyof te xam nañ kilifa la waaye léppam ci jaami yàlla la ko jëmale ndax moom mën na xañ boppam ngir jaami yàlla yi loolu moom xam nañ ko ci moom ba pare alalam du ko boole kenn jotam tamit li ma ngay faral di tooñe nag yow missionnaire au service des autres waaw ndax moom fi mu nekk nii bu amoon soxla tey mbokk taale bi wala mbokk jullit am soxla day fàtte ba soxla danaa def chaque guddi ajuma ànd kook samay cousin ñoom Cheikh Borso Mbaye Samba Diarra Mbaye Moustapha daan def guddi ajuma chaque jeudi waaw moom mu tàmbali di ñëw kër ga di teew ci guddi ajuma yi waaw boobu jamono de kuréel bëriwul woon ñu ngi toll ci ay xëy na du mat fukki nit ay ñeent ba juróom waaye pas-pas bi naan am sa guddaay ñu koy dundal moom ci la tàmbale di ñëw ànd ak ñun kii bi loolu daal moo indi xamel bi sama diggante ak moom suñ moom da ko dimbale ndax moom bu bëggee dara rek da ciy dem ba jeex
moom Ahmadou noonu la mel Ahmadou Lamine waaw da ngay xam ne kii bu une personne engagée tubaab di wax bu gisee dara rek fekk àggul ci loolu wala fekk amul li mu bëgg du bàyyi waaw nga xam ne ba ci xasida yi doonte sax jamono yi ay yàggul noonu ci xasida yi waaye danaan teew bu dee ajami da koy respecté di ñëw di teew ànd ak ñun prestation yi waaw nga xam ne kii lii ñor na ko Pastef la ci wane ak pas-pas bu wér waaw maanaam koo xam ne daal ci tënk lépp lu muy dugg moom du si dugg à moitié day dem ba da ciy engagé à 100% moom li ma koy faral di digga tooñ naka yow moom soxna yi dañ laa sopp moom la laay faral di tooñ naka da nga am bay de bukki nga am waaw ndax moom macha allah ku sopplu la waaw te loolu xolam moo ko may loolu waaw ku yaatu la te ku solidaire la ku généreux la ku sociable la aussi waaw loolu mën na ko seede ci moom. macha allah gannaaw ba ñu seetaanee suñu témoignage bu am solo boobu jëmale ko ci suñu invité bi Lamine ak sa témoignage bi. waaw sëñ Amady moom dafa baax rek waaye li muy wax yëpp ci moom la nekk waaye nag alhamdulilah sant yàlla ndax nit yàgg ak moom mooy tax nga xam ko wax na dëgg def nañ lépp 22 ans. 22 ans te wax dëgg yàlla xasida yi moo ñu boole yàggul dara barki dem rek maa moom ñoo nekk wax dëgg yàlla ñooy ànd wax dëgg yàlla ci lu bari nit ku baax la moom it wax dëgg yàlla ku bëgg lu baax te itam yëpp xasida yi la moom du soppeeku moo ko xamee léegi xasida yi ak jaamu yàlla gi mu nekk dara mos ci changé moom yaakaar naa ci ma doon seet ku ma xam dëgg yaakaar naa du ko génn moom waaw moom daanaka lu mu wax ci man rek xëy na ci moom la nekk waaye xëy na mën naa ni dëgg la ndax wér na ma ni am na lu mu xam ci ñun ndax dañoo yàgg. 22 ans moom yàgg waaw dañoo yàgg te lu ne jaar na fi waaw lu ne jaar na fi moo tax daal dafa baax waaye sant yàlla. kàddu yi mu rafet nañ lool. daf ma kii daal ma sotti. kàddu yi rafet la. dafa diis ci man ndax mbaax gi muy wax ci man wax dëgg yàlla ci moom rek la nekk moom dañoo bëgg baax waaye mën nañu baax. ku baax mooy xam ku baax la di ko seedal. loolu la demee. mais daaw la def ay bêtises bi ngeen nekkee xale. benn anecdote boo ñu mën a fii si yéen ñaar wala. maa moom de xam nga du def ay bêtises waaye man maa def. yaa bêtises yeewu mag bi. moom ci defi bêtises laa dëkk. waaye moom ndax dëgg moom dafa sage loolu dafa sedd te sage lool man daal xam naa ni ay tojange samay tojange néew ma ko nett li fii boo ko waxee. pour nga ma cee kii benn rek nag. boo ko waxee nag damay ba yàq plateau bi ndax dama yàgg def ay bêtises de. c'est terrible. waaw sama baay mës naa am gan goo xam ne dafa waroon ñibbi jamono jooju train bi la waroon a jël dem Louga train bi dem Louga gan gi dikk gan gi nag bëgguma mu ñibbi waaye ma bàyyi ba waxtu génnam jot rek ma jël caabi yi buntu kër gi nëbb ko ñu koy wër di ko wër maam caabi yi wër nañ ko ba takku gan gi yow la seeti wala sa papa. la si léegi yow la ci sa yoon ba nga bëgg bañ mu ñibbi ñibbi rek xam nga li mu wax léegi dama teel am bayre soxna wax na dëgg. gan gi ku jigéen la. waaw suñu mbokk yaa ngi ñëw sëñ bi suñu mbokk la xam naa gan gi. ana fa rafetoon. waaw macha allah bëgguma woon mu ñibbi. nga baate. kii laa war a toll rek ma daal di jël caabi rek ndëbb ko caabi wër nañ ko tisbaar ba gannaaw takkusaan mënuñoo gis caabi fu ne dugg nañ fa paa bi daal moo jég sax xool moom yàggoon ma yow kaay ma génne caabi ma ree dem ci benn roq rek génne ko jox moom ma seetal ma lii nga xam ne tàbbi na terrain bi mënul ñibbi fii ak ay fan encore la koy programme jaayet bi jaaxal na yooyu moom yi ñu ci doon def miraaran dañ daan def yoo xam ne wax dëgg yàlla damay toog tey ji sama toogee ñu ma koy nettali ay ree daf may jàpp da nga xam ne xale la rek waaye sant yàlla ndax dañ daan léeg-léeg daan nañ tooñ nag tooñ moom daan nañ ko def ndax dañ daan jég sa paa yi amoon na ci benn paa boo xam ni ndeysaan paa ko bar bi am na ko yàlla yërëm da daan def léeg-léegi magasin dafa nekk ci suufu cité bi ñun ci kaw lañ daan nekk 3e dañ ko daan séen dañuy bàyyi ba muy waaj dugg ñu sotti ko ndox baa ñu am yéen ñu jël sotti ko su ko defee mu saaga ñu jàpp daw mais yooyu dañ ko daan def tout le temps sa genre bêtises yooyu on le faisait fréquemment yëfi xale la woon mais après da nga xam ne jaar la billaay jaar la mais sax sa xarit bi nee na nga yàgg am bayre jigéen de loolu moo tax nga jël ay caabi nëbb ko sama yaay ak yanaat sama yaay ñaa ma dëkk ba dama am fa jabar xanaa am nga ñeenti soxna wala ëpp benn soxna rek laa waaye ñaanal ma rek xam naa daal doy na waar waaye nag xam nga loolu da ngay comprendre ni maanaam lampe bu tàkkee gunóor yi ñëw di ko bii woowu leen de gunóor yi ñëw rek ñun ñoo ko seen rek ñu ñëw loolu du ci man loolu xëy na yàllaa ko ñu ko nattoo. est-ce que amoo ay dog yooyu jël pour yokk man de samay dog moom wax dëgg yàlla ci jaamu yàlla rek ci soxna yi waa déet
xam nga nag wax dëgg yàlla soxna yi dañoo xam lu baax te bëgg ko fuñ ko séen nag bu ñuy dem ñoom ñooy yóbbu seen bopp. man woowu ma leen. yow doo leen charmer. yow bi nga fi toogee léegi charme naa la yow. bi nga fi toogee léegi charme. oui parce que yaa ngi kii defaru ne di. dama sol lu rafet rek sol lu rafet def lu rafet rek xam nga li ma def nii nag mooy li ma war a def. njaayeen bi léegi nag bu fekkee ci diggante bi wax dëgg yàlla dem naa ba wax dëgg yàlla am ku la gis jàpp sa coppati kay. bëggal la boppam. da ngay seet ba xam rek méngoo nag say bëgg-bëgg. bu méngoowee nga fat ko ci wanag bi bu méngoowul nga ba mu dem. yow koo bëgg ko xees wala ko ñuul. amul problème couleur problème xam nga la am. problème mu maturité comportement. jikko parce que nit ki mën naa rafet ba ñu ne taaru na nga dugg ci mu doon musiba daaru mën naa ñaaw bañ naan jàppaleen ay mbokkam ñu yóbbu ko nga dugg ci mu mën laa jox lu gën a soxla ci at mu defar la problème boobu moom dama ci yee ñu bari di leen ko wax dama leen di wax ni soxna yi nga soxla ci moom bariwul li ci des dañ koy muñ parce que ñaara fi nekk koo bëgg ak koo bëggul rek koo xase bëgg moom lu mu am sikk nga muñal ko koo bëggul nag moom mënut a fexe ba nga jàppale ko ci li mu bëgg mais na am jikko ju rafet jigéen bu amee jikko ju rafet rek day neex a jëflanteel ci kàddoom ci meloom ci jëfam su boobaa day neex a téye mais léegi nag dañ lay jouer àndoo officiel lay àndoo filmé la jouer la kaboy dañ lay wan jikko ju rafet wan la ci nga dugg ba ci biir sëñ bi ñu indil la ay jalti mais fii jamono toll moom damay wax ne li gën a jafe ci àddina mooy borom kër bu baax wala soxna su baax te daa mel ne nag dañuy juyoo duñ daje mukk man li ma jaaxalee maanaam boo bëggee nekk góor gu baax pour nga dajeeg soxna su baax day nekk problème boo bëggee nekk soxna su baax pour nga dajeeg góor gu baax day nekk problème mais tey ak dal ak bañ a yàkkamti bokk na ci li lay permettre nga am ko waaye nag jigéen ñi moom boo ci gis mu rafet tey bu subaa am na bu ko dàq saa boo nee kii moom dootuma am keneen ko ko gën boo génnee gis ko mën fab moo tax taar amul solo li am solo sëkk dëgg-dëgg mooy jikko noonu loolu la ñuy jàngal moom loolu la ñuy jàngal daanaka daal am daal kii man la sëñ bi daa mel da nga yëngu ci ay wàllum seet ak yooyu ay ñaan ak yooyu. yaa ngi indi ay problème nag. daa mel da nga yëngu si yooyu de. seet daal xam naa. du ma koy faral di def ndax seet da nga gis te ki ngay seetal moo la gën a xam li ngay seet. bal insaana sabiila basiiran doomu aadama gën a xam boppam. da ngay faral di wax ne ku jóg aajo la tax a jóg. waxal sa aajo bi nga am rek ñu xool luñ ci man ñu def ko. ñaan daal xëy na. léeg-léeg ñu def ko. waaw ndax léeg-léeg nit ñëw ci yow ñu ne damaa am jafe-jafe sàngam wala damaa am problème sàngam sa diggante ak sa borom bu dee xam nga luy tax loolu saafaraw def ko ndax énergie universelle bi fi nekk nga xam ne yàlla ñëpp la ko maasee ñëpp di ci jëf mën nga caa tibb loo xam ne mën naa dimbali nit ki ndax léeg-léeg nit ñoo am problème boo xam ne da lay wane kii li ko jàpp cat la wala kii li ko jàpp masalan rab la wala kii li ko jàpp jafe-jafe àddina la wala ay buntam moo am jafe-jafe léegi nag xikma gi ci am mooy sëñ bi daf ñoo dimbalee lan mooy ki ñëw ci yow di la wax ay problème am li ngay njëkk def mooy delloo ko ci yàlla mu xam ne lii ko dal kenn tegu ko yàlla ko teg donte xëy na loxo ma nga ca lu mel noonu miraaran ci la ñuy dimbale ñu bari ci ñu dellu ci tawxiid parce que nit Sénégal de mooy dëkk boo xam ne fi may wax yow dafa mel ni yàlla rayatu fi joxetu fi ku dee am na ku la rey ku ñàkk nit a la ko xañ ku am na ku la ko jox te yooyu yëpp di loo xam ne suñu borom moo nekk ci ginnaaw yàllay rey mooy dekkal mooy joxe mooy xañe bu nit ki jikkee ci ak problème bu mu mën a am ak jafe-jafe bu mu mën a am la war a njëkk première thérapie bi nga war a njëkk def ci nit ki pour faj aajoom mooy mu xam ne yàlla moo fi ne te mooy faj mooy def mooy dindi boo fajee xol bi ba noppi doo ko faj nag jëmm ji ndaw nag yaa ngi koy jaar ci tawxiid ndax tawxiid moom takkulum ak taaruf rek a fi ne loolu moom jàng nañ ko takkulum gi radical gi mooy kalam kooku ay wax la taaruf gi nag xam la mooy nit ki foog nga xamal ko digganteem ak boromam la ko ci war ndax bari na ko am ay gàllankoor dara tegu ko lu dul ay bakkaar bari na ko am ay gàllankoor fekk ni yàlla daf ko bëgg fàttali boppam ngir mu dellu ci moom moo tax léeg-léeg nit feebar ñu yóbbu ci fajkat yi duñ ci mën dara ñu yóbbu ci ñi nga xam ne dañuy woy maaman sëriñ duñ ci mën dara ñu yàlla moo fi sës yàlla yàgg na fi sës daa bëgg nga teel ko yëg li mu bëggoon mooy nga dellu si ci moom boo delloo ci moom nag toroxlu tuub doyloo ko yaakaar ko tàllal ko sa loxo mën naa faj sa aajo bu la loolu tëwee nag boo demee ci ab njabarkat wala ab sëriñ mu gëm loola ne lii muy def mooy faj sa aajo mi ngi lay lor parce que da lay gën a ancré ci ñàkk a fàttaliku yàlla waaye ab sëriñ dëgg balaa faj aajo nit da ko delloo ci borom mooy fexe ba nit ki mu xam ni yàlla ko teg lii yàlla moo koy natt mu war a tuub def taw ba delluwaat ci boromam tàllal loxoom yàlla yaakaar ko nga doog nag yee seet yow ci sabablu loo jàpp ni soo ko defee xëy na mën na ko dimbali ndax léeg-léegi nit di nga ko jox sax saafara fekk ne da nga cee jublu rek dalal xelam waaye lay faj aajom du loola man léeg-léeg nit ñoo ci man ni ma nangam ak nangam ma ne la léegi istixfaar ma jox la ko jox la ci ab lim
jox la ab nawaafil jox la ñu la demal boo demee nga seet ci sa alal loo mën nga saraxal te def yii yëkkati ab butéel mën na am du ma ci def dara sax mën na am daa dong laa ci dotti jox la ne boo demee sangoo li ma la jox noonu dafa dalal sa xel parce que boo weesoo thérapie spirituelle y a une thérapie consciente mooy nit ki lii dalal xelam moo tax hôpitaux yi war nañ bàyyi xel ci loolu léeg-léeg nit ñëw andi feebaram ak métitam nga gëdd ko jànni ko yokk nga feebaram alors que soo ko woon tey dalal ko xamal ko ci ko lii du dara sa conscience day commencé liggéey ci luy tawatam jooju li nga koy saafara nit di nga ko faj ba mu wér te fekk ci xel mu dal rek nga ko jaaral wan ko ne ko lii du dara dalal xelam ni ngay procéder ak moom mooy dem ba xolam day féex mu yëgati sax dootu sax yëg métti waaw nit ñoo ne ci man toog wax ba yeggal ñu waxtaan mu ne man sëñ bi man fat nga ma te dara xew parce que xam naa ni lii nga ma wax sama xol bi ubbi nga ko te féex na te su ma demee xam naa ne lii nga ma jox sax amaana mën naa fa bañ a laal kon loolu moo war a jiitu moo tax daanaka Cheikh Moussa loolu bokk na ci li nga xam ni dimbali nañu ci mooy conscientiser nit ki ci mu xam ni képp ku mu dajal ak lu ko mën di dal delloo ko ci borom delloo ci borom ba noppi nga doog a seet nag ci àddina noo ko mën a dimbali loolu buntu la am na solo buntu la macha Allah dañ ko def mais sëñ bi tey en tant que yàlla nga nekk disciple de Cheikh Moussa Touré amatu si yaa ngi def ay ñaan boo koy sëriñ yoo di joxe ay duma dee téere gi takk sangu naan fii personnellement du ma takkuloo personnellement parce que loolu day joué ci sa gëm-gëm waaw day yàq sa tawhid dina niru bokkaale sax day yàq sa tawhid gis nga comme tawhid nga wax sànq rek tawhid dafa sew doon rek tawhid dafa sew xam nga wax naa la seet naa mooy sama sëriñ sama saatu topp naa ma sëriñ kon xaaral bàyyi Cheikh Moussa Touré bi tey wax Seydina ok Fere donc c'est pour waxtaan rek waaye damay wax ni gis nga ñun dafa am loo xamante ni Sëriñ Tuubaa daf ñu ko jàngal ñun ay murit lañ mooy ki nam dem ci yàlla isil murido laa yuridu abada ghayra ridal rahman xëy su xasana ab murit ab yitteem ak pas-pasam warta doon lenn lu dul ngërmal yàlla mënoo bëgg a jëm ci yàlla nag lamboo bagage yi seytaane mën di nekk maanaam jëm ci yàlla moom jëm ci yàlla la tudd kon lépp li ngay jëfandikoo ci yoonu yàlla lay jëm xam nga da ngay dégg baatu bismillahi rahmaani rahim nga ni ci tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf soxna waaw su ma jëloon génn fii tey dem ci sa tur yow ma war a signer benn entreprise wala ma war a assister benn réunion ci sa tur bu ma fa defee lenn lu nekk à l'encontre de tes désirs nekkatul ci sa tur te sama tur laa nekk parce que engagé tu la man la engagé donc ci tur yàlla bismillahi rahmaani rahim nekkul rek ci tur yàlla maanaam tur bi jëmi ismu bi déedéet waaye engagement nga jël mooy looy def looy wax warut a génn ngërëmal yàlla sew la de parce que boo nee ci tur yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf mooy say jëf ak say wax warul génn li yàlla gërëm c'est pas seulement le fait de citer le nom Allah bi ismi ci turu Allahu yàlla rahmaanu ki yërëm ñëpp ci àddina rahim ki yërëm ko soog ab laa xet léegi bu fekkee ne da nga jóg yow ni man ci tur yàlla lay tàmbalee sa lépp mooy bismillah ngay wax ci lépp looy def bañ na ko booy bind sax bismillah rahmaan nga jëkk bind kon ça veut dire que la ngay def warul génn li nga xam ne moom dafa bëgg a dëppoog ngërëmal yàlla su boobaa nag da ngay seet loolu ndax jël ab béjjën tey sox ko takk ko béjjën boobu ci mala la jóge di mala boobu du dañ ko rey moom bu béjjën bi mënoon dara dañ ko rey léegi da ngay gis ni mën nga ci def dara mu am njëriñ parce que il faut comprendre qu'il y a deux formes d'énergie une énergie universelle et une énergie cosmique énergie universelle ñëpp ci lañ nekk docteur bi ci lay faj garab yi ci lañ garab bi boo ko boolee garab bi mu jox la résultat sangam c'est universel xale bu tuuti bi boo ko defee mu réagir xaatim bi boo ko bindee boo ci defee nangam ak nangam boo ko defee mu jariñ la c'est une énergie universelle ñëpp ci bokk yam njabarkat bi ci énergie boobu lay dox sëriñ bi ñaan ci lasraar ci énergie boobu lay dox mais y a une énergie cosmique mooy énergie bi nga xam ne ku dul yàlla mënu ko ubbil jàmm énergie la boo xam ni su fekkee am nga ca dara soxlawoo sax di tëjoo xalwa wala di bind xaatim déedéet nit ki bu dikkee ci yow képp boo ko xoolee mën ngaa faj aajoom fi nga toog li sëñ bi waxoon ne yaa maalikal mulki lii wa saxta doona jawaan fil mulki wal malakuti dahra yàlla nga xam ni daanaka ñaari aalam yooyu yëpp énergie cosmique moo fay dox boo xam ni sëñ bi moom faj aajo nit soxlawul mu naan allahuma sax pour faj ko ci yéenam képp ci xolam bu yéenee sëñ bi suñu borom mën na ko faj foofu nag tawhid bu sell moo la fay yóbbu yàlla balaa laa wóolu ba jox la mbiram ya faw nga antan ñanam ba jaar ci tànku mbaram ya moo tax mu ne xarit ba lay musibaal ngir mu doon ku ñu dara jaal mbaa mu doon ku ñuy baal donc fokk nga nangu nattu yi boo ca jugee mu nga doog sellal sa diggante moom sellal gu wér ba am accessibilité bu sell ci diggante ak moom mu may la dara ci moom ay dégg mu naan sama jaam bi du leen dama jegeñ jegelu ci ay nawaafil ba mu mujj doon bët yi muy xoolee tànk yi nanga ba bu ma ñaanee may ko bu ma musalee musal ko parce que da ngay dem ba lay na ci yow dootul yow moom la parce que da ngaa sóobu ci moom ba jeex su boobaa boo toolee foofu nag am na yoo xam da nga koy seexlu
da nga koy seetlu xam nañ fi nit yàlla yoo xam ne sangoo ñu takk ñu daanu te luñ bëgg a faj ñu ngi koy faj te kenn mënu leen a song ba daan leen li ko def mooy lan wa man yatawakkalu ala llaahi fa huwa hasbuh saa boo doyloo yàlla te muy dëgg yàlla doy na. léegi nag seet ku sell koo xam ne jëflanteem ak boroomam lépp day doon alxuraan day doon diine day doon lu yàlla gërëm kooku mën na am mu faj sa aajo ndax lay faj aajo bi ci yàlla lay bàyyi ko waaye moo koy sabablu su boobaa ñaari rakk yu muy naafile guddi képp mën naa régler sa problème fi mu toog sax mën na dogu ci xolam suñu borom lijjanti la waaye nit mooy koo xam ne fii rek joxoo ko lum takk joxoo ko lum naan jàpp na ne fajoo aajo moo tax takkat naa nag léegi moom day yàq tawhid moo tax bokkul ci sama dëgg duma ko joxe. am na solo bu baax sëñ bi macha allah jërëjëf ci leeral am na solo bu baax alors tey li ngay dund en tant que soufi mbaa amul benn impact ci sa vie li ngay liggéey nekk ci agropastoral informatique beaucoup de domaines naka nga koy dundee ak li ngay dund en tant que nit ku gindeeku. man ndax gindeeku laa sax loolu moom beneen problème la gindeeku gi ci beneen problème ñëw na. waaye jaamu yàlla ak liggéey ñoo ànd yàlla daf ñu bind pour ñu jaamu ko bi ñu ñëwee ci kaw suuf itam jaamu googu damay faral di wax ne liggéey sax ci biir jaamu yàlla la war a dugg ndax dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa gis nga baatu wa maa ak illaa liya'budun googu soo xoolee contre maanaam yàlla waree ne loolu ñor na ko nag ndax wa maa mooy amul beneen possibilité amul beneen condition amul dara lu sabab lu tax bind gi am illaa lu dul kon fixé na la daf la tëralal benn parenthèse créé waat ci 2 points d'exclamation tëj la ci biir mooy amoo beneen solution donc lépp looy def dafa war a dugg dans le cadre d'une adoration spirituelle léegi nag jaamu yàlla googu bu fekkee xam nga ko yow conscientiser nga ci kon boo duggee di liggéeyi bu ko liggéey bi yàqee kon xamoo yàlla liggéey bi mu koy daa war a defar jaamu yàlla gi liggéey bi daa war a dugg ci biir ndax innamal a'maalu binniyaati bu fekkee ne da ngay sol say dàll dem ci tool ba di fa bay te la nga fay fas yéene wuti ji mooy loo xam ne da nga ci mën a sàkkoo lu lew ndax talabul xalaali faridatun sàkkoo lu lew farata la ngir nga mën ko dundalee sa njaboot parce que tey ji boo bëggee jaamu yàlla te amuloo barab boo ko defee amoo dépense boo ko defee say charge ak say priorité mënuloo koo gérer sa xel du dal kon loolu war ci impacté daf ko war a dimbali maanaam ci biir liggéey bi ngay liggéey da nga caa war a mën a dund yàlla war ko caa mën a gis war ko caa mën a yëg ba nga xam ni liggéey ba day delluwaat lépp ci ngërëmal yàlla donc du ci am impact parce que man bu ma xëyee yàlla dogal na bu ma nekkul ci tool yi di liggéey xëy na yaa nga ci xëy na aajo nit ñi parce que sayyidul qawmi qaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal xam nga li gën a neex ci àddina nit ñëw jaaxle nekk ci ambara bu doy waar fitam toogul xelam dalul mu jàq ba xamul fu mu jëm dikk ci yow ne laa man di jàq naa nga fexe ba dindi ko ci njàqare googu xetti la ko ci loolu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sëñ bi kooku amul lu ko dàq ci àddina moo tax dimbali doomu aadama yi taxawu leen dafa nekk loo xam ne amul lu ko mën wala Cheikh Ibrahima Fall mi ci yeewu woon xam ko itteem yëpp loolu la ko defoon mooy dimbali jàmm loolu nag su fekkee yaa ngi koy booleeg sa liggéey parce que damay faral di wax ne sëriñ du métier am na ñu ko def waaye du métier parce que li tax du métier mooy koo xam ne ci poosam nga yaakaar sa dépense ci poosam nga yaakaar sa dund doo ko wax dëgg doo ko gindi doo ko teg ci yoon da ngay am loo téye kay nekk ca loolu di la may sa dund ak sa nekkin ku ñëw na nga dimbali ko ci yàlla tax loolu mooy li war a am moo tax nag mënu ci impacté man su ma xëyee bu ma nekkul ci samay bagage bopp maa ngi ci tool yi bu ma nekkul ci tool yi maa ngi ci yitte nit ñi te daf may gën a dimbali sax pour ma mën a dund sama spiritualité parce que jaamu yàlla dëgg kilifa yu mag ñëpp dañ daan am tool am daara nekk ci àll ba di jaamu yàlla di liggéey di am lu lew lu ñu dundalee seen njaboot muy def ci ñoom barke seen làmmiñ yàlla da ca def barke lu ñu ñaan yàlla nangu ko lu ñu def yàlla fekk si leen ci kon jàpp naa ni waru ko mën a yàq waaye dafa war a nekk lu koy lëkkale ça doit être de pair ñoo war a ànd ba tax na kon jàpp ma ni am na benn dund boo xam maa ngi koy dund mi ngi yàq sama spiritualité wala mi ngi yàq sama liggéey bi ma war a liggéey. en tant que yàlla di nga. waaw demul dara parce que pourquoi ma laaj la ko gis nga temps ci réseau yi yàlla ñu amee réseau yi ñu leen di capp-cappee fu ne ñu tudd leen fa. waaw duñ ay naafeq lañu ay yéefar lañu. ay loolu ay disciples de Satan lañu. murid yi déggoon nañ loolu. après damay kii yenn yàlla yoo xam dañuy làkkatu duñ nangu sax wax li ñu doon parce que dañuy ragal ñu juger leen. waaw loolu de moom daanaka amul solo ndax booy seet xam nga il faut que ñu comprendre le concept c'est pas une chose qu'on s'est demandé ou qu'on s'est affiché ñun demandé wuñu tur woowu utuñu ko Cheikh Moussa Cissé li mu fi dund yëpp déggul tur woowu kon du lum incarné du lum wut
peut-être que jamono mooy dox ba ñu jox ñu étiquette boobu te ñëpp xam nañ histoire bi fi mu bàyyi ko donc loolu duma ci basé wu xam naa daal ni réseaux sociaux yi moom ku ko topp man fi mu ne aw ma TikTok aw ma Facebook aw ma Instagram xam naa daal WhatsApp te mënuma ko ñàkk ndax ñi may jëflanteel te ñu nekk extérieur waaye bu doon loolu sax ma dindi ko parce que day yàq sa temps te da lay mën nga ko utiliser sax nag abonné sa classe Djiby Sèye gi moom ñoom yooyu arrangé na leen te gis naa ni ni ngi ciy def liggéey bu am solo waaye du ñëpp ci jotee waaye li ma bëgg a wax foofu mooy bari na koo xam ni ñu ngi jugé nit te ka muy jugé ko gën fuuf ci saayir ak ci baatin nit boo ko jegewul xamoo ko jëflante ak moom tollu fële di wax ci moom da lay yomb murid yi bu njëkk déggoon nañ fi jigéen lu mu bon mën a jur mbër mbaa murid murid déggoon nañ ko da nga daan nekk murid ñu teqaleel ak sa soxna ñibbiloo ko këram ñaata yoon la mag dem ci sëñ Tuubaa ñu jëli ko ni sëñ bi dafa yor ay njabar ay jinne la yor dañ daan wax ni doon murid moom maanaam mooy li gën a yées ci àddina loolu dañ ko daan wax xanaa kon tey la murid neex tey la doon murid neex ba ku nekk du ko bàkkoo kon buñ demee tey jii ba ñoom tey jii ñi ci biti di xas waa Kër Cheikh Moussa di leen wax ay musiba waaye sëñ bi hôpital boo dem am na morgue nag waaye daa tax ku fa dugg dee hôpital ba morgue ba nañ doon faj ñu teewoo wér ñu dee ñu yóbbu leen ci morgue ba daa tax nga di hôpital bi ku fa dugg dee sëñ bi du dëgg la donc foo dem am na morgue fii may wax ak yow am na ci ñoo xamante ne jàpp nañ ni murid yi ay yéefar lañ man toog naa dégg kilifa gu mag bu ni murid yi ay yéefar lañ ay julit fu mu ko teg moom parce que jàpp na ni murid yi am na ci ñoo xam ne duñ julli te ay murid la ñuy réclamé woo am na ci ñoo xamante ni daanaka ay farataak sunna sax lijjanti wuñ ko te ay murid la ñuy réclamé woo am na ci ñoo xamante ni fii may wax ak yow la sëñ Tuubaa doon jàngale ak la mu doon santaane laaluñ ca dara sol sab baylaat gàddu sab cigarette tey woote woo murid ñu romb la ak xale bu jigéen boo xam ne wóor na leen du sa soxna nga attana mooy yàlla ak moom ba noppi tuddee murid pourtant loolu mi ngi fi surtout munaafiqoon bi muy wàcc yonent saa salaam mi ngi fi di izaa jaakal munaafiquuna qaaluu nashhadu annaka rasuulullaah loolu kay bi muy wàcc yonent saa salaam mi ngi fi donc yooyu day fa am loo xam ni damay faral di wax ni ñi baax ñi ngi bëgg baax ñi bëgg lu baax ñu ngi bëgg lu baax benn kilifa gu mag ku baax ndeysaan bi mu déggee coow yi nguur soosu jaañ dafa ñëw ni ma man di sëñ bi yaag Jibi mag Jibi la tudd ma yaag Jibi de xam naa leen moom xam ko wér ki may wax nii kilifa la xëy na dina ma dégg ku mag ci yoonu murid ku ñu xam ni ma man de yaag Jibi xam naa leen te njortu ma ni pas-pasu waa ji ci ngeen nekk ndax loolu feeñul ci seen dox feeñul seen melukaan daal di may tàmbalee laaj ñuy waxtaan di waxtaan ba may wax de tanaasuxul arwaax maanaam ruugu dem dellu siwaat ni ko islam rejeté ak ñun niñ ko gëmee yu mel noonu ñu ciy waxtaan ba mu mujj wax ni ma man de xam naa ni kon kii moo ne ci li ko neex rek waaye dëgg-dëgg ñu war a nekk ci lu baax ñu ngi ci loolu ma ne ko sëñ bi yow xam nga ma ne ko ndax mas ngaa dégg ma wax la lenn loo xam ne ay caaxaan wala saxaanoon man ma déedéet mas ngaa gis ma def ko mën ma déedéet ma ne ko tawxiid gi may wax ak li ma lay wax ci tawxiid ak jaamu yàlla nekk na lu wér mu ne ma lu ko gën a wér kay gisuma ko ma ne ko monte Cheikh Moussa Touré ko def ci man loolu moo ñu ko jàngal di sëñ bi nag nañ wax li am nag man kenn newu ma yàlla nee na kenn newu ma fii la yàlla ne Cheikh Moussa Touré moo daan toog di ñu waxal Seydina di ñu orienté loolu mooy li am léegi nag kanta fii lañ bokk wala faa lañ bokk amul solo li am solo mooy ñu xam ne ñun lii ñu ne dafa wér nekkoon ci pour ay folklore wala ay caaxaan que nit ñi bëgg ko wala nit ñi bañ ko ñun suñu bàmmeel ñoo ci dugg ñun donc kenn ku ne na nga fexe rek yow ba sa diggante ak sa borom na la wóor ni la ngay def bu dee bàkkaar la wala njuumte la nga xam ne bàkkaar la njuumte la nga tuub ko su dee ne loo xamante ne wóor na la ni nag da nga koo accuser Cheikh Moussa tafal ko comme étiquette te nekku ci woon yaa ngi koy tooñ léegi nag ñi nga xam ne nag dañoo jóg dëkk ay détracteur bëgg pour yàq dégg naa fi ko taxaw di sosol Cheikh Moussa sos yu tey waar àgg ci ne dafa ni sëñ Touba tarbiya aada la doon def fan na ko Cheikh Moussa wax mosu ko wax am na ci koo xamante ni taxaw na wax ni waaw ñoom yàlla yi ku dugg seen biir dañ lay teqaleeg sa ndey ak sa baay génne la ci seen kër moom la dañuy jaxasoo seen biir góor ak jigéen waaye sëñ bi tooñ mënta passé loolu man de wax dëgg yàlla kër Cheikh Moussa am naa fa lépp fukki at ak juróom lii ñuy wax yëpp mosuma caa gis dara te sama bàmmeel maa fay dugg de kenn du ma fa dugal te lii ma wax lu leer la te ku ma xam ma ci leneen lu bokkut ak loolu may naa la nga génn wax ko kenn ku ci mën a wax sax amut kon nag wax dëgg yàlla nañ bàyyi tooñ li am solo mooy ñu xam ni kat mbaax am na mbon am na ku jël yoonu mbon nag yaa ko jël ànd naa ak nit koo xam ni ki ma wax ni mooy sëriñam sëtu Sëñ Tuubaa la mu ne ma dégg naa ni waa kër Cheikh Moussa duñ julli ñi la ma ko waxee ma ne ko kaa ñu ànd jàmmalaay boobu sëñ baa ngi jàmmalaay ñu ànd jàmmalaay ku ñu wax Seydina Omar xëy na dina ma dégg
ñu ànd dem jàmmalaay seeti sëñ bi yàlla dogal bi ñuy agsi timis dafa jot dañoo fekk sëñ bi julli mbooloo topp ci ginnaaw yi wokk di julli am ku taxawoon ca biti di sikar Cheikh Moussa Touré ku yéeme la bi ñu jullee ba noppi mu fette si nañ ko wol ki doon sikar ñun waxaguñu ak sëñ bi dara de waxaguma sëñ bi dara man ki toog ki ma àndalit waxul sëñ bi dara kooku di sikar ba dugg si ci biir kër gi sëñ bi ne ko toogal mu toog mu ne ko bi ñuy julli foo nekkoon mu ne ko maa ngi woon ci biti di sikar mu ne ko xanaa julli woo mu ne ko déedéet mu ne ko lu wax julli woo mu ne tekk mu ne ko boo ñëwee ci barab fekk nit ñi nekk ci lu baax da ngay xool ñu baax ñi nga ànd ak ñoom bu dee mën nga yaakaar te may sa kilifa di maa ngi julli te gis nga ma may julli lu tax ñëw topp sama ginnaaw julli bàyyi leen topp ci lu leen neex tey fekk ñi nga xam ni dañoo nekk ci yoon nga ànd ak ñoom tontu na waa ji te waxaguma ak moom dara ok kon dalay wan ni jugement yi yomb na wax dëgg yàlla te wax dëgg yàlla nag loolu murit yi déggoon nañ ko de Cheikh Moussa Cissé ne woon na bu ngeen déggul coow li xam leen ni li ngeen nekk wérut de foofu coow am parce que dañoo laal loo xam ni neexut a laal ñu ci bari tey ji daanaka wax dëgg yàlla ñoo yee seen xel ak seen xol ba ñu xam ne ndekete amoon na leneen lu gën a kawe jébal naa sama bopp àddina ak àllaaxira rek di liggéey jëla jox dem tëddi baax na de waaye ànd bi na ànd warta doon ànd naxante de ànd jariñante la war a doon te ànd bi li ko lal mooy yàlla sëriñ bi moomul taalibe bi wax dëgg yàlla la muy fàggu yëpp di ko jox sëriñ bi war na am lu ko fa wuutu te mooy xam-xam te loolu gis naa ne ci pays bi rek lañ ko nangu maanaam ci tasawuf rek lañ ko nangu moo tax wax dëgg yàlla suñu mbokk ibaadu yi léegi-léegi ba ñu jamee wax nañ dëgg ndax bu fekkee da nga ñëw ci sëriñ ne ko yaakaar naa la moom la waaw nga ne ko nag góorgóorlu ci sa ndey ak sa baay tey góorgóorlu ci julli ak jaamu yàlla mun la jox naa sama bopp àddina ak àllaaxira balaa ngaa dee wax leen fa ngeen di xaar te gannaaw moo yor àllaaxira gi te yow yaakaar naa la rek ci ngeen yem ak joxante addiye ak demal nga liggéeyal ma suñu problème a ngi bëgg a am déedéet problème a ngi bëgg a am Sëñ Tuubaa doxew toon noonu am na ko ñëw ci moom ni ko damaa bëgg a defar mënu ko defaroo dafa laaj taqoo demal ci Balla Faali Jeng defar naa ko Sëñ Saaliw bu ko daan nettali day wax ni sëñ Balla Faali Jeng dafa am tawfeex Sëñ Tuubaa tudd ko waaye boobu ñu Sëñ Tuubaa defar bari la waaye Sëñ Tuubaa moom moo delloo ngàntu defar de il faut qu'on écoute la chose Sëñ Tuubaa moo delloo ngàntu defar te Sëñ Tuubaa wóor na ma ni fi mu toog ku mu bëgg defar mën na laa defar ndax defar na ay xasida yoo xam ne léegi-léegi nga jàng ko mu soppi ci yow ay melo ak i jikko te du jar ngay gis sëriñ bi waaye daf ko renvoyé ci sëñ Balla Faali Jeng joxu ko sax ko sant Mbàkke pourtant boobu am nañu sant Mbàkke ñu sëñ bi defar waaye sëñ bi dalay tegtal boobu di la wan ni la defaru nekkul ci sant muy benn point ñaareel ba dafa ne ko dafa laaj taqoo te fii ma toll mënatuma taqoo Sëñ Tuubaa moo rejeté loolu kon sëñ bi wane na ni engagement ak responsabilité nit ki war a am pour defar nit moom bu demee ba di ko delloo war nañ seetaan mbir mi kon du kum neex rek nga war ko jël léegi nag kum neex yow nga def loola neex waaye Cheikh Ibra Fall dane woon na adoom buñ demee ba jëmmi jamono mbas ma lu ñu dal moo ñu koy teg ñu ko Fall luy mbas ma mu ni doomu sëriñ du jàngul tarbiyewu bàyyam faatu mbooloo ma dagg fekk ko xamul fu mu jëm bay xam fu mu la jëm léegi loolu moo xew nag léegi ñu ne loolu kenn du ko wax boo ko waxee ñun la da ngaa war a noppi yéen da ngeen a gëmul Sëñ Tuubaa da ngeen a nangam gëm Sëñ Tuubaa moo ñu may li ñu am ñun li ñuy jàng ci xasida di ko ma fi sëñ bi wax dëgg yàlla am na ci loo xam boo ko waxee sax day nuru gistal waaye man képp ku ma njaboote ba ci ñun ñii ak képp ku sax ci man yaa ngi jëfandikoo wér du ma axu suba ngoon di jàngal alxuraan di def naafilay guddi di jàng lépp lu Sëñ Tuubaa bind ci xasida te nga mën ko jekku yaa ngi ko jàng léegi li ñu génnee ci murit gi te sëñ bi waxoon na ni képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo maaxuus am nga taaluq mooy wóor na ni aju nga ci moom waaw waa sëñ bi léegi nag fan nga ñuy dugal yow bu fekkee xasida dàqoo ñu ko jàng gënoo ñu gëm Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo xam la ñuy jëf ci suñu diggante sëriñ bi yow jëfoo un quart bi boo ñu jugé duñu metti dañuy xam ne xamoo dara rek da ngay wane sak ñàkk xam ak sak ñàkk mat waaye wóor nañu ñun ci lu ñu ne dëgg bu wér la ibbi nañ téere Sëñ Tuubaa yi ba jàng ko xam nañ li ci ne jàng nañ majalis ibbi nañ alxuraan ba xam ni lu wér la comme neex nag waxal lu la neex waaye wóor na ma ni Cheikh Moussa Cissé ci dëgg la ne Cheikh Moussa Touré yi ma xam it ci dëgg la ne nguur soosu nag nga xam ne moom day wax lu ko neex nan nag moom la engagé su ñoon néew ci ki taxawoon ni day ajiwaat day créé kàbb boppam wax dëgg yàlla ni dañ koy aji ba sortul fii li wàcc ci kaw mais sëñ bi kooku jamono te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo gën a màgg Sëñ Tuubaa moo gën a màgg Cheikh Moussa moo gën a màgg ku moom yonent sallallahu alayhi wasallam te ci biir dundam lu ne def nañ ko am na ñu ko doon weddi di ko saaga est-ce que tax na ko reculer daa wéyal mission am xam ne lii mu nekk mooy dëgg mu wéy ci kon noonu rek laay wax mooy képp koo xam ni wóor na ni yaa ngi dox ci tawhid bu sell di góorgóorlu di sellal sa diggante ak sa borom te mu wóor la ne la yàlla santaane yaa ngi ci def sa kéemte lay kattan ndax xaqatu xaqti yi moom du ñëpp ko mën waaye masta taxtu moom ñëpp mën nañ ko ku ko mën def ko ci sellal ci jaamu yàlla ndax Cheikh Moussa Cissé ne woon na jaamu leen yàlla ma jaamu yàlla bu ëllëgee yàlla fay leen fay ma
sama jaamu yàlla gii am naa ci soxla jaamulu ma kenn yàlla sama bopp laa jaamul yàlla kooku wàccu nañu laaj leen ma yàlla ma xamal leen ko moo ma gënal ngeen liggéeyal ma dangaa dégg ko wax loolu keneen léegi les jugements pourquoi on veut se fatiguer là-dessus on n'a pas le temps pour ça jot amul temps amul doy na ñun nañ concentré ci li ñu war a nekk rek yéeme na loolu rek moom ndeysaan jërëjëf kàddu yi am na solo bu baax sëñ bi alors tey boo doon joxee benn message jeunesse bi pour jeunesse ñu bi gëstu ji xam-xam ndax ñu li mën sëñ cee Tuubaa jëriñu laa leen di wax ndaw day jàngi yowti xam-xam sëñ Tuubaa waxoon na ni yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu an il hudaa wa bil ulumi ishtaxilu fashtaxilu bil hizzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa teg ca ni fa kullu man baadara waxta shahri ila hudaa ishtaraax waxtal kibari sëñ bi loolu doy na tegtal ndaw ñi bu leen am soxla ci lu dul njub na ngeen fexe di jàng tey mokkal te it na ngeen teet bépp jotaay boo xam ne jotaay way texee di la te li ma jaaxal mooy loolu muy wax noonu ak sëñ bi ak sëñ Moussa ñu ngi koy jëfee foo leen fekk seen waxtaan yàlla la nafxu ak ixbaat ak ci lañ nekk mooy waxtaane yàlla ci dàq ak di saxal màggu yàlla rek ci lañu nekk suñu jotaay yëpp loolu la beneen bi ci des mooy ñu nangoo liggéey gis nga am réew bu bëggee développé te ndaw ñi nangu ñoo jàng nangu ñoo liggéey bay boo ñu wuti George Bush wala Obama réew ma du dem Diomaye ak Sonko ci yem fenn la réew mi dul dem parce que réew ndaw a ko yor fokk ndaw ñi gëm ni liggéey mooy maye teranga jaamu yàlla mooy maye texe ëllëg waaye ay pexe toog muy dox ak yu ni mel fenn nga dul dem amatu fi bu fi amee sax du jariñ léegi nag li am solo mooy ndaw ñi moom nañu nangoo liggéey te nangoo jàngi wuti xam-xam te itam xam-xam boo mën di am na nga bàyyi xel ni xam-xam yi ñaar la al ilmu inda al ulama yanqasim bi zahirin wa batin siran utim zahir bii li koy defar mooy xëy na xam-xamu zahir yi moo xam école la wala métier la waaye baatin bi moom li koy defar mooy wut yàlla xam yàlla rek koy defar feebar yi saayir yi nangu ñoo dem ci médecin mu faj ko li tax mooy saa bu amee day metti gis nga sa bopp buy metti doo am jàmm sa tànk buy metti doo am jàmm parce que feebaru saayir yi day metti ci yaram mais feebaru baatin yi day neex xam nga rëy day neex rëylu wane sa jëf yéem sa bopp yooyu dafay neex ci xol moo tax feebaru saayir yi nangu ñoo wuti médecin bu ñu faj mais feebaru saayir baatin yi nangu ñu wut médecin bu ñu faj te feebaru baatin yi ñoo gën a garaaw parce que booy xool dëgg-dëgg ñoo jur feebaru saayir yi kañaan moom ku mu nekk si xol booy dee balaa ngaa dee cardiaque doo deewaale xol bu feex léegi yooyu nag boo ko utul ku ko faj nga seeti koo xam ne daf lay mën a dimbali orienté la teg la ci siraatal mustaqim xamal la kii tax nga ñëw fi xamal la li tax nga ñëw fi xamal la boo fi jógee fa nga jëm nga war a topp yàlla topp bu wér topp say waajur taxaw leen def la war sa digganteeg say mbokki jaam yi nga nekk ndool loolu boo ko deful la muy jur mooy ëllëg da ngay yàq say jëf li xale bi defoon saxal julleem ci jumaa ji ba gee jot imaam bi jox ko ne ko yow de jàmbaar nga lool de boobu ba tey yaa ngi ñëw ci jumaa ji di julli mu ne ko ma tegale ci dama wóoroon yàq na jëf de parce que day wane di yëm boppam kon ndaw ñi lañu war a fexe mooy fexe sàkku xam-xam waaye sàkku teranga ci bu lew te bàyyi ay pexe serefal nee na adoom pexe ñetti fan rek la bis bi nga ko defee bis bi nga ko xamee ak bis bi ñu la bàyyee donc pexe yi moom amul njëriñ kon li am solo mooy fexe ba sóobu ci yoonu yàlla te muy dëgg te seet sëriñ bu mat sëriñ sëriñ bi sëñ Tuubaa ne woon na am na cheikh haada zaman julluhum fuqu li des ci jamono moom li ëpp ci sëriñ si ay fiir la ñu doon fiir nag bu ne jàpp janax ci boppam la ko yemale kon nañu seet sëriñ bu mat sëriñ koo xam ni boo àggee ci moom mu wax la yàlla koo xam ne boo demee ci moom mu dolli la sa digganteeg sa borom bari nañ am nañ fi duñ jeex ak tarixa boo mën a dem waaye li am solo daal mooy lu lay jegel yàlla luy tax nga ragal ko luy tax nga wuti ko di ko jaamu te doo ko bokkale yooyu yëpp nag bu dajee ànd ak nga nangoo liggéey nangoo sonn danga am àddina am àllaaxira ndax inna allaaha ishtara al-mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna àddina képp yàlla nee na seen bopp ak seen alal ngeen may jox ma jaay leen ko waaw moom mi bëgg àjjana boo ko jox bëggee loo jox si nga am àjjana da nga joxe sa bopp ak sa alal moom mi ko bind te àjjana mbindeef la yàlla moo ko bind te moom nee na da nga koy jox sa bopp ak sa alal ngir am àjjana kon war ngaa xam doo noppalu tubaab bi bëgg defar àddinaam rek gis nga ko du naaw ba dawee fajar da koy fekk mu jóg le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt yow nga bëgg a defar sa àddina defar sa àllaaxira tey noppalu am jot a toog ci grand place tegub attaaya tàmbale wax ci match baak football baak caaxaan yi gis nga loolu am jot la ab jeune du am jot itteem yëpp bu nekkul ci jaamu yàlla nekk ci sàkku xam-xam na nekk ci liggéey lii mooy dëgg bu guddee nga nekk ci koros gi bu bëccëgee nga xëy liggéey bu digg bëccëgee nga nekk ci li nga xam mooy sab liggéey képp boo ko defee jëriñu àddina ak àllaaxira kon jeunes yi nañu sàkku yàlla sàkku teranga te nangoo jaamu yàlla te muy dëgg te bàyyi leneen lu dul moom te moytu jong ma jeg gi
moytu moom foo gaare ñoo la fa gaare. dëgg la ah ñoo réew mi de. jigéenu Sénégal ñoo taaru nag. waaw tabarkàlla moom taar yi nag ko topp moom. taar moom topp taar tardé. topp taar tardé. yaa wax wax dëgg topp taar boo toppee taar yi ngay def ko doo tardé. mën nañoo rafet waaye nag seet ci koo mën a àndal rek nag wala ñoo mën a àndal rek nag te nga ànd ak ñoom jaamu yàlla rek nag waaye kenn mu leen a jeexal nag surtout génération 2000 bii. waaw kaawteef lañ. macha ku allah leen métti woon loor la de. dégg nga ñu ngi may signalé temps bi boobu ba léegi alhamdulilah. xam naa dañuy ñëw suñu jeexantal émission gindeeku ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk téléspectateurs yi mais nag sëñ bi dama bëgg nga tàggatoo ak xasida ndax dégg naa jàngkat xasida bu mag nga tama damaa bëgg sindiidi donc su ma sañoon tey booy tàggatoo nga tàggatoo ñu benn sindiidi rek wala benn mooy wala benn jës bu sama xol sedd yéen yaa ngi may dugal fi ñun man ndax nekk naa état ci état jàng xasit. sëñ bi defal ma loolu rek xam naa daal dag maa bëgg dugal de. defal ma ko rek ngir jëmmi sindiidi jëmmi sëriñ Saaliw man de gëj naa jàng nag sama baat bii ba may ragal bu ma jàngee ñu yànd mu yàq émission bi. loolu du ko mos a yàgg yàq si kat njàngam lii mu jàng fii dara neexut ci. bayit rek boo ko tuddee ma daal kontaan ne waxuma sax waxtaanam wu naqari bi waxi dof yi mu wax waaye njàngam mu naqari bi mu fi jàng rek maanaam dag may daal di indil problème. du mos a nag waaye nag xasida yi moom wax dëgg yàlla bëgg nañ ko te ñu ngi ciy nag di ci góorgóorlu classe Xaadim Cuun gi nag xam naa ñoo ñu gën a jekku xasida yi waaye ñu barkeeloo ko rek ndeysaan lan nga wax si ndi waaw moom laa bëgg وتوبة قبلت مع مكنة رفيعت مع زوجة صالحات بالدين يا الله وتوبة قبلت مع مكنة رفيعت مع زوجة صالحات بالدين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد وكفنا زلالا واترد لنا جن وشيطان يا الله وكملا كل ما ننهو ونقصد وهب لنا رشد وتوفيق يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم استوى بالقهر يا الله. ndeysaan li neex na waaye eggalil waaye doyatu sax daanaka wax dëgg yàlla teewlatuma ko sax ci yoon. eggali doyatu doyalu ma nañ dem nañ continuer waaye nañ continuer macha allah kii ku yéeme la xam naa ne ku doy waar la. jërëjëf waay sëñ bi kontaan sant nañ bu baax a baax. Amis chers téléspectateurs merci de nous avoir suivis ñun la woon seen émission gindeeku di ci ànd ak Awa Sy Ndédy alors di leen jox dig daje si beneen numéro ak yeneen invité incha allah n'oubliez pas de vous abonner et de partager l'émission que mu viral et que ça passe partout merci beaucoup jaa ngeen jëf au revoir.